ñoo ci jàpp ba si tam ndam tey. oh ñoom la engagé ku dee yaag sa bàmmeel. mais lu Siteu lan la. nit du jaaxaan di saw. waaw non nit du jaaxaan di saw moom kilifa rek xam ne kilifa la. mais lu Siteu. ëllëgu Siteu. ëllëgam mi ngi ci kanamu yàlla mi ngi ci kanamu maa. koo koy jox. da ngeen koy mayaat sans wala. non xam nga duma kiyam nag duma ménagère am. duma mais bu lépp weesoo amateur nga. non ñun bàyyi ñu xool Tafatine rek. Tafatine. mooy ña. ñun. Modou Lo. waaw Tafatine lamb la. pourtant am na ñuy Modou Lo koo ragal de. man de bëgg naa man Messi la. waaw. ah. nan yónni yàgg. waaw. ana sëñ Cissé. Seck jërë monsieur Mbaye ngi noonu. saa xayaa nga lambaay jili moo ko fi xaar de moom jili boo waxee loolu ma jooyaat. mais maa ngi lay siyaar jili waaw delloo naa la siyaar Bamba Thiam. delloo naa la siyaar bu baax di la bëggee. nga fekk ma taxaw sama waa ji. sama xarit ku baax. moom suma sëriñ la suma xarit la Sa Touba. nit ku baax a baax la. dama ñëw benn jour fee ñu tuddee suñu grand Gora Diop drapeau. ma ñëw ñu am suñu mag boo xam ne. ndeysaan xam nga rek day jékki-jékki di feebar xam nga di kii. mais tëggkat la xam nga tëggkat buy jékki-jékki di feebar loolu si njëwel lay doon day neex. mu ne fii di fecc di am nu muy def tribune bi ñëpp di ree. mais ñun ñoo ngi déplané wu ñun ñu bokk ak moom. Sa Touba xamul waa ji xamaanul waa ji ndax lim sol tilim na. yàlla si saar bëgguma sax di expliquer direct ndax wax dafa garaaw. Sa Touba wàcc. suñu mag la. fii la taxaw di fecc di def ay gestes ñëpp di ree. lu weex lim sol moo ngi tilim ba ñuul. parce que sëñ Touba jëmm ji wàcc. dem ba si otom génne 3 morceaux. ñëw ba fii jox ko. sagal suñu deret. loolu rek laa ko jàppee. lamb na ñoo moom def na ñoo moom lépp. mais barki Seydouna Mohamed laaj ko bu ñu déggantee dama naan ko Sa Touba benn affaire laa la jàpp. da nga sagal koo xamante ne xamoo ko xamaanoo ko. mu ne ma moom ba bi ñuy mujjee wax yàggul matagul 2 semaines mu ne ma xaw ma sax lan moo ma indiloo yére bi foofu ne ma damaa mel ni lu ko sentir. kan mooy ñëw lamb di sol sa 3 morceaux dafaat jëlaat beneen 3 morceaux. daf ko sa oto. mu ne ma mais dafa mel ni damaa xamoon ne damay dajeeg xama rek. hasard amul. maa ngi koy sant di ko gërëm loolu mu defal suñu deret jooju. bari sëñ Fallou nit ku baax la. nit ku baax la mais Bamba. lamb am nañ gande dafa am lu ma leen di wax chaque jour ñun dañu yàgg moom suñuy bis xelu xale di ñu jàpp ñuy ñëw di ko fooyee gaspiller bis bi mais dañu toll foo xamante ni ci mentalité ak lamb ñun moo tax fi mu ne nii sax di xool di bëreeg mbër boo xam ne sa promoteur tegul lamb ji sax arrangé wu la ñun dañuy bëgg lamb sot parce que ni ñuy lambee barki sëñ Bamba buñ lambee neutre nii rek du baax il faut ñu sot ñun ñu mën a mu mën a équilibré. balaa may dugg ci biir combat bi démb da ngeen a bëre tey te teewu leen a mobiliser ba léegi. waaw gis nga te démb li ñu ñàkk. Siteu mooy yelmin rek. mais li ñu ñàkk démb ñun la tey bis bi dara safuñu si. parce que am nañ raq boo xam ne suñu raq bu joxe cër la Liss Ndiago di xale bu ndaw. wóor na yàlla moo tax waxuma sax man ay Laurent sax dama leen di xool di ree ndax Liss rek moom du nit. maanaam boog du na mu nekkee xale dafa ëpp ndax barki démb rek 2019 Liss xale bu ndaw la kon ñooñu tey bu leen yàlla jëlee daf leen ni mu leen daf ñu bokk si làmb Saliou Kaay ñu bokk si làmb non na sant démb na xam ne du defet defaru la na seggaat affaire yi yoonu ndaw nag du gaaw day bëri ay affaire mais wàccaay bi tey ba metti woon na non dañoo làmbee xol bu jeex tey jàmm gën ñu bëri ñii jooy nañ ba seen bët yi dem sax nday sant ba pare dafa métti gis nga béy yombul maanaam stade bi li fi nekk nii jàppal ne feesal na mooy feesal na ñaari yoon combat yeneen booy yi nii bee ñaari junni la te boobu faa nga rang sinon boo ko jëndee si mbedd di ko jëndee 12 wala 13000 ci kaw fii yii nii 15000 la pour nga jënd ko mu yomb di nga ko jëndee ay 18000 kon loolu sant la mais en tout cas suñu raq Liss Ndiago ñoo koy encouragé kii li tax ma woo ko ma kumba miy tëgal Liss raqam la ñoom ñaar ñoo bokk ndek baay te dama wéet boo ma gisee sax xam ne dama wéet ndax gisuma leen parce que dañ doon tourné ñoom ñëpp nekk sama ginnaaw mais comprendre naa li leen dal fuuf man ba ay ñoom Sa Thiès di daan Siteu jamono jooju ñii ñoo ma gën a teey boobu maa leen gën a raqaaju fuuf ndax stade ba
sama gàlle du ma xam ban yoon la parce que ñun noonu la ñuy ànd ak suñu nit du xaalis de. mën sa nit. ñun suñu mbëri dafa lu yeneen mbëri dafa lu seen tëggkat yi de mais ba àdduna di tukki doo mës a toog gis ñu xalab suñu mbër wala dara parce que ñun ñi ñuy àndal di leen tëggal bu dul woon ak làmb sax ñooy ànd ndax ñoo ànd ba làmb fekk si ñu koy. waaw yaa baax waay kon yàlla na jàmm yàgg kontaan nañ si ñëpp. suba maa nga fa. Balla Gaye 2 ñoo ngi koy ñaanal suñu grand di ko encouragé du ma ko taay di ko wax ama rek moom borom baax la taalibi Serigne Touba la ba pare der la Balla Gaye jël na coup boo xam ne wallaahi ñii di bëri coow yi bu doon ñoom la ñu lalli mais dafa suul ay tànkam góor dëgg ngi noonu yàlla na ko yàlla defal jàmm. kontaan ci yow acca ngeen benn giir nga am. kaay. lay wax nii. demal na. damay waat yor kaamil. ak ba muy jëkk bëri Iba Mar ma xool ko. bi mu paree dama ko xam nga yow da nga nu bëgg a sonal quoi yow. doo puus fii mu ne ma père plateau bi dinaa ci nekk kilifa ñëw toog ci. kon loolu mu waxoon loola la def xam nga lan moo ko may. jom ak bëgg-bëgg am volonté bëre naag Lac de Guiers. Lac de Guiers mu résister Lac de Guiers. Lac de Guiers am victoire te gagné wu ko mu bëreeg Modou Lo risqué ak Modou Lo ñu dem ba ni Siteu daan na Modou Lo am victoire te daanul Siteu mu ñëw ak Balla Gaye doole bi Lac de Guiers indi woon ak doole bi Modou Lo indi woon Balla Gaye indiwu ko tey ci làmb ji déedéet Balla Gaye indiwul boobu doole boo xoolee ni Balla bëree Balla daawul bëree nii waaye dafa daje koo xamante ne nii moo ko man mu daan ko. li tax Balla bëree nii parce que Balla tey bëreem nii la lamb moo mel ne bis nit da koy moom. si yàlla bi soom bee ngi dafa ni ma dama bëgg a yàq sama lamb ma ne ko tëgg ko day neex ban ko tëggee tamit grand yi boo dee xool ñoo dominé petit yi mais bu ñu yegsee ci Balla Gaye rek petit yi ñooy grand luy waral loolu mooy xam naa force bi moo des te lamb nag ah jamono la de est dañu toogoon pencum lamb nga ne Siteu mi ma gis mi ngi ëpp doole grand yi loolu fan nga ko tegoon ab seet wala fan li Siteu bëre ak ni muy waajale bëre ak li muy bëre nga xam ne kii dafa am volonté booy dama ne la Siteu bi muy ñëw ci man la cax la ma ne kii bu ma fontoo loolu laa ko nar booy bu ma fontoo mu ne ma père dinaa doon roi des arènes ma koy reetaan mais tey jii wane na ni war na ko mën a doon parce que bu dul woon ak règlement ñu ne Siteu daan na Modou Lo bu dul woon ak règlement kon ñu ne Siteu daan na Modou Lo. combat clarification Modou Lo Siteu.
man moom d'accord ma Modou Lo Siteu man li ma leen waxoon démb laay waxaat Modou Lo Sa Thiès Modou Lo Tapha Tine Siteu Ada Fass waaw man maa wax lii de Siteu Ada Fass maa ko wax keneen ku xam lamb wax leneen am nga ci droit te nag nan may bàyyi may wax parce que man expert la am na ñoo xam ne xamuñu lamb démb bi ma waxee Modou na bëri ji ak Sa Thiès am na ñuy critiquer mais xamuñu Modou Lo xam nga bon da ngay faral nit te doo xam sañ-sañam doo xam fan la toll doo xam xarañam doo xam daraam man mi ko tuddi woon xarañ xam naa ne war naa mën a bëri ak Sa Thiès te Sa Thiès daf cee toll Ada Fass bu leen ko xeeb Ada Fass Siteu ci arène bii di ngeen gis lamb ju ngeen musta gis ci lamb. Boy Niang fu muy taxawee ah Boy Niang du am na combat. ana combat am ak rëg-rëg non man mënu ma cee wax mënu maa wax ci Boy Niang parce que ba jusqu'à présent bu ma ci waxee promoteur mën na maa mere mais daal li ma gis Boy Niang ngi rëg-rëg Ada Fass Siteu Modou Lo Sa Thiès Modou Lo Tapha Tine ëllëgu Balla Gaye nag c'est à Balla Gaye de voir est-ce que attan na ko parce que dafa bari ay supporters dafa am ñoo xam ne bu daanoo du nu reer du nu nelaw loolu tamit boo dee bëri ba toll de fin de carrière da nga koy xam te Balla du mbër mu fii toog ñu koy nappaaje déedéet bu mënee bëre na xool boppam bu mënee bëre na bëre bu mënul bëre na jël kii tuus tey mu jiital ko muy Sa Thiès démb am na rakam ju ñëw ci stade bi bëre fi daan man kii laa ko tuddee prolongement lees xaw ma si lees plus xaw ma lees plus laa ko tuddee lees plus laa ko tuddee man daal loolu laa ci xam di ñaanal ñëpp et puis di féliciter ak encourager Albourakh parce que lii yombul ah lii yombul ah démb organiser tey organiser yombul vraiment ay jàmbaar lañu et puis état bi nañu leen jàppale les promoteurs lii ku koy def ci am réew moo koy def état ba da lay jàppale parce que lii yombul ah dimanche bu jot 15000 personnes ñëw fi te dara ñi koy def ay commerçant la noog ay nangam nan leen jàppale pour lamb gën a dem ci kanam. man daal loolu sax naka nga jàngatee discours Khoureychi Thiam. non man waxu Khoureychi ci wàllu li mu wax man li ma ci gis mooy ñoom dinañ jóg pour jàpp ci lamb man loolu laa gis bu dee ñoom Khoureychi moo ñëw ba fii ci lamb ñëw ñu parrainé ko combat mu ñëw toog wax fi wax yu rafet loola Khoureychi wax na ko ñëpp wax. état la nu soxla nu ñëw ñu jàppale nu. 3 francs Eumeu Sène. la ilaha illallah encore la ilaha illallah encore. nang rek bul ko jënoon boo ko jënoon fii day dal. daa mel ne ji mat na nag tëjal